récupérer Ousmane Sonko ci benn 7 place la ko GNG fekk 15 éléments récupérer ko jëm ak moom yoonu Dakar xaw ma nag ndax dañ koy yóbbu kaso xaw ma nag ndax dañ koy yóbbu këram mais ni may wax ak yéen di daal Ousmane moom récupérer nañ ko jàpp nañ ko moomul nit ñi Ousmane moomul nit ñi Ousmane du dëgg waaw parce que dafa moomul nit ñi xam nga lan mooy problème bi mooy réew mi dafa am ay charte yu muy doxee mënoo doon pas n'importe qui ci réew mi yaa ngi dégg Ousmane Sonko du n'importe qui ci réew mi dëgg la mais tamit Ousmane Sonko mooy kan bay dajale ay nit dëkk bu mu dem taxaw fa xeex Ousmane Sonko mooy kan ba dëkk bu mu dem dajale fa ay nit xeex diggante Ziguinchor ak Dakar foo dem taxaw xeex Tambacounda taxaw xeex Kolda taxaw xeex Vélingara taxaw xeex Antoine Diome lancé benn communication daan ne article 96 code procédure pénale bu Sénégal dafa wax ne képp kuy créer boucan di créer li nga xam ne moom mooy ay circulation ba ambulance yi du mën a jàpp dañ laa war a teg ci yoon te amoo autorisation lii moo waral Ousmane Sonko ñu ne ko ñappet dafa dugg kalandoo jógee Kalda yaa ngi dégg wàcc Vélingara ñoom ñëpp ñuy yoxoo naan ay waay pro luppe gaj na maa gis luppe mu ñam ko mu neex pro jël 7 place gars yi ne ko niip localiser ko téye pro arrêté 7 place bi lu xarti ko jëm ak moom yoonu Dakar luy xew luy problème bi 1-1 rek gëj na maa gis luppe man tamit ma ne ko manit gëj naa gis luppe luy xew luy problème bi pro yi yoonu Dakar léegi mu dugg këram léegi nag benn problème nag moo fi am lii dama leen koy leeralaatal muy ndax Ousmane Sonko dañ koy yóbbu prison xaw ma ndax dañ koy yóbbu këram mais en tout cas daal 15 éléments GNG ñoo ko récupéré kii di Ousmane Sonko ci benn 7 place jëm ak moom yoonu Dakar loolu 100% kenn du ko dindi li ma leen di wax nii 15 éléments GNG ñoo récupéré Ousmane Sonko jëm ak moom yoonu Dakar ci benn 7 place lañ ko jëlee luy problème bi ma ne ko luy xew luy xew 7 place war a déloger Macky Sall ca palais ba yor 7 place ku war a déloger Macky Sall ca palais ba yor 7 place non parce que nii la Poxo comme que ni ngeen koy wooyee Poxo dafa jógee Kolda war a dem Vélingara gars yi di kose nee na ñu di ko xaar nee na daal mu daal di jël kalandoo wàcc ñu ne Poxo du nit gëj na maa gis luppe Poxo dugg na biir Vélingara gars yi ñu ngi koy xaar fee Ousmane Sonko lii lan moo tax laayi fu leen ko lii moo jara laayif Ousmane Sonko ci fajar gi dafa ñëm Vélingara ba mu nekk kalandoo tey mu jël 7 place nag day jëbali yoonu Tamba gars yi arrêté 7 place bi 15 éléments GNG ko coppet jëma moom yoonu Dakar lan moo tax laayi fu leen ci loolu waaye di jooy ci internet bi Poxo gisuñu fu mu nekk gën na ñoo am niveau la Ousmane Sonko Ousmane dem na déedéet da ngeen naan GNG récupéré na Ousmane Sonko fekk na ko ci li nga xam ne mooy 7 place bi jëm yoonu Tambacounda ci fajar gi jàpp nañ ko jëm nga xaw ma nag fu nu jëmeeg moom laayif leen loolu man bu ma neexee ma ne gëj na maa gis luppe 7 place war a déloger Macky Sall ca palais ba du dëgg live leen ci lii gat sa rek réew mi kenn moomu ko ku nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon maa ngi nii jàkkaarloog yéen Pastef yaa ngi may seetaan Macky Sall di ma seetaan léegi ma àgg 9000 personnes xam nga lu war a lii parce que samay information dafa baax te damaa baax bëgg réew mi man bëgg jeunesse bi yéen ay dof ngeen Ousmane Sonko jël doomam rawale ndayam biir Portugal tab Portugal rawale ndayam yéen ngeen di xeexal koo xamante ni rawale na doom ji ngeen di dee bu dee nangu ngeen doon ay sànqaleñ ay mbottu ay jiit ay kaña ay unku yu Ousmane Sonko ñu leen di rey mais loolu c'est bon yéen a ko nangu mais kii di Poxo daal bu fekkee da ngeen koy siyaat ak ëpp Ousmane moom soxlawul loolu wax dëgg yàlla Ousmane Sonko wax na leen ko ci discours am bi mu mujj def nee na bu génnee beñe ngeen selan si ko bu nee cere yi dugub nee na loolu lépp baax na mais li ko gënal mooy ngeen di taxaw ci terrain bi léegi nag dernière photo mbaa ngi nii siyaar leen ko man du ma ko siyaar ndax nekkul sama leader mais yéen mën ngeen koo siyaare comme ni ngeen di def chaque jour di ko siyaaree ko weer di ëpp leen ko gaaw may naa leen 10 minutes pour ngeen siyaar ko balañ ko digganteem ak Adji Sarr Ousmane Sonko yoonam Ousmane Sonko fu mu dugg
Ousmane Sonko ndax jàpp nañ ko fan la ñu taal ñan ñoo taal ñan la ñu jàpp ñan la ñu arrêté abonnel ci page bii abonnel sama compte bii maa yore information yu leer yi ñiy wër Ousmane Sonko di jooy ci internet bi yëpp usu soxlawul loolu nee naa leen Ousmane Sonko day dugg Dakar te tus du xew dara du xew dara cette place la jël ñu récupéré ko 15 éléments GNG ñoo ko récupéré ci cette place bi jëm ak moom yoonu Dakar ci fajar gi leen ko récupéré luy xew luy problème bi tous du xew lan mooy problème bi dina dugg Dakar ci jàmm incha allah léegi nag ndax prison la jëm moom wala këram xaw ma ko luy xew lan mooy problème bi luy problème bi yéen a ngi jooy nag Ousou dafa leer Ousou nangam xaaral ma jël quelques personnes rek coupé parce que live bi mën a defaat ci kanam la nii bu ma ñëwaatee moom beneen nouvelle laa leen di indil mais boobu mooy dàq parce que lii damay doog a yeewu sax dinaa jël quelques personnes ñamal leen